moo tax mën nañoo taxawlu foofu yaakaar na maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi ñoo xam ne daal iblis moom it am na ngànnaay yum jëfandikoo ginnaaw sëñ fi ni am na yoo xam ne day wax ne murid yu njëkk yeeg ku leen ko waxoon ñu ne loolu mënta xew ci murid mooy nit ñu yoo xam ne dañuy woyofal suñu borom loolu nu mu juddoo ci biiru murid man li ma gën a jaaxal ci la bokk maanaam suñu borom mooy ki mooy ki Sëñ Tuubaa gën a fonk maanaam Sëñ Tuubaa day wax ne ki ma gën a bëgg nga xam ne moom bëgg gi ma ko bëgg yëmut a bëgg mu bëgg leneen mooy suñu borom nga gis ñoo xam dañuy tuddoo sëriñ bi di woyofal yàlla moom lu xorom yonente bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gën a bëgg ginnaaw bu suñu borom bëgg suñu borom weesoo ndax dafa wax ne ginnaaw bëgg gi ma bëgg suñu borom bu weesoo bëgg la gën a bëgg ci mbindeef yépp ak lépp kooku it nga gis ñoo xam dañuy tuddoo sëriñ bi di ko woyofal alxuraan ji nga xam ne moom it Sëñ Tuubaa da koo bëgg maa ngi si ñoo bëggoon iblis moom rek laa jàpp ne ab liggéeyam la fexe na ba yooyee am ñoo xam ne yi tuddoo sëñ bi di ko woyofal bu pare nun murid yi duñ ci benn jafe-jafe ndax moom tuddagul sëñ bi ginnaaw woyofalul sëñ bi rek noonu loolu amuñ ci jafe-jafe te dama misaal ci sama xale yi dama leen wax ne man boo doon woote ni da nga maa bëgg masalan man di ci wax a wax bu bëgg maa woyofalal sëriñ bi nga xam ne maa ko bëggal sa bopp man dootuma gis yow li ngay wax damay jàpp ne maa déclaré guerre jàmmaar la yooyu laay def dégg nga xeex ak yow lay def ndax yow du li ngay wax lépp du ma ko gisee ndax damay gis ne yow ginnaaw sëñ bi yow mu nga xam ne maa ko bëggal sa bopp nga bëgg ko yow la ngay wax lépp du ma ko mën te jàpp noonu it la ñooñu mel ci sëñ bi waaw yàlla ak yonente bi ak alquran ak yi ci des yooyu Sëñ Tuubaa da leen a bëgg koo xam ni dara kawiwu ko wax ci lu bare loolu pexe seytaan rek moo mën a indi lu koy woyofal ci suñ biir ak yeneen loolu benn la ci anam gi nga xam ne iblis moom it xeexawaat na ko murid yi sëñ bi teg na yoon yu bare yoo xam ne lim naa ko ci ay bërëb maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu